Salut mes amours. Alors, tey nag dama ñëw woon leen le secret de ma beauté maanaam secret sama taar sama ñuulaay bu taaru bi ngeen di wax macha allah ak sama taar ak sama secret de jeunesse li tax toujours mooy gën a nekk jeune di am visage bu gën a jeune visage bu gën a rafet macha allah bu gën a taaru lii moo ko waral HT26 comme vous avez vu gis ngeen HT26 bi c'est la gamme préparation. maa ngi nii man maay égérie HT26 marque française bi nga xamante ni nii fële la nekk ca France ñu jël ma vraiment ay at a ngi nii ma nekk seen égérie représenté leen ci femme noire représenté leen partout en Afrique et dans le monde ma am ci fierté ma bëgg toutes les femmes noires toutes les femmes sénégalaises ngeen xool HT26 parce que dina yokk seen taar yokk seen jeunesse yokk seen beauté te du leen yàq benn yoon seen peau donc bii benn ci gamme yi la nga xamante ni nii mooy la gamme préparation alors su ma jógee ci gamme préparation bi am na beneen boo xamante ne ni mu ngi nii moom gis ngeen ko dafa rose c'est magnifique ah bi tamit bokk na ci gamme yi nga xamante ni nii vraiment dina yokk seen taar et enfin gis ngeen ci gannaaw sérum baa ngi nii le savon gis ngeen ko ci image yi nii le sérum, le savon, la brosse, pour le visage et tout ça. Vous voyez? Donc là, ça vous donne un visage rajeuni. Vous avez vu, hein? Et ça, c'est la gamme Action Tache. Donc, si vous avez des taches, vous avez des taches, c'est une peau, gamme B, donc vous avez vu, c'est une photo, ne serait-ce que pour photo, ne serait que pour la photo donc man maay égérie marque française HT26 nekk fierté bu man bu mag pour man ma bëgg vraiment yéen sénégalaises yi africaines yi la diaspora partout vous êtes vraiment bu ngeen dee utiliser HT26 seen peau du yàqu te du ngeen am lu leen naqari ama woon leen d'ailleurs ci biir quelques yenn yoo xamante ni ci gamme bi la voilà là soins intensifs concentrés, action tâche. Vous avez vu, hein? Et ici, vous avez le pain purifiant pour la peau. Donc, il faut purifier ce peau, ce que utiliser pour ce peau et tout ça. Il y a la crème intensive. Donc, vous avez vu, concentré pour la peau aussi. léeg-léeg nag su ngeen di raxas seen yaram gis ngeen brosse bi ngeen di jël nga brosse partout ba peau bi set nga sangu après nga ñëw utiliser say crème voilà et là bii nag moom mooy lotion intensive bi la lotion intensive et enfin huile pure de carotte nga xamante ne nii c'est pour la peau soo koy diw sa peau day gën a rafet nice quoi ku la gis danaa ne waaw kii moom dafay tàkk donc voilà mi ngi noonu mes amours lii mooy la marque française HT26 mais africaine pour les africaines voilà basée en France depuis des années maay seen égérie vraiment merci à HT26 pour la confiance merci vous les femmes africaines que vous soyez de la Côte d'Ivoire du Mali du Burkina Faso du Congo-Brazza, Congo-Kinshasa, du Rwanda, du Burundi, quel que soit où vous êtes, je ne peux pas toutes vous citer, mais sachez que cette marque est la vôtre, ce produit est le vôtre. Yéen africaine yi waa Sénégal it bii seen produit la HT26. Donc képp ku ma bëgg di déglu sama musique, utilisez cette marque HT26, doo ko regretter parce que vous m'avez vu, c'est le secret de ma beauté, de ma jeunesse, de ma belle peau. De ma noirceur. Merci beaucoup. HT26, le secret de ma beauté, comme le dit le slogan. Merci. Et voilà, c'est fini. C'était tout pour aujourd'hui. Je vous reviendrai prochainement dans d'autres épisodes pour vous présenter la marque HT26. Vraiment, c'était aussi une manière pour moi de remercier toute la famille qui a créé HT26, Maman Henriette, Stéphane, l'artiste, celui que j'appelle l'artiste, et
voilà, tout le monde pour m'avoir soutenu pendant mes moments difficiles. Vous avez été là et ça m'a beaucoup touchée. Merci d'avoir été à mes côtés à Paris pendant tout ce temps. Merci et merci à toute l'équipe d'HT26. Donc message la woon aussi pour gërëm waa HT26 seen taxawaay ndax samay jafe-jafe yi ma ñëwoon di ko dund nekkoon nañu sama wet jàppale ma taxawuma ndax cofeel vraiment jërë ngeen jëf. Albaraka, merci beaucoup. À très bientôt. HT26, le secret de ma beauté.